ñuy gërëm yàlla bu baax parce que moom mi sañ a def moo defaat. wàcce leen micro yi moom bu defee rek kenn mënu micro yi na wàcce li ñuy wax rek mooy waaw ci yàlla lu jóge te ci yàlla la ñu delluwaat. damay faral di wax ni que gën a métti amul gën a bees le moo am comme ay nit kese lañu rek lu dal ci ñun foog ñu yëg ko te loolu mënut a ñàkk waaye li gën a rafet ci àdduna mooy bu sa mbokkum jullit rawat nag koo xamanteel xewle lu mel nii nga ñëw taxaw ko gunge ko ñaanal ko yàlla loolu wareefu doomu aadama la ak bu mu mën a doon rawat ni jullit loolu moo tax ñu ñëw pour gunge suñu yaay ñaanal ko beneen bi ci des mooy doom bi nga xamante ne bii ñu bokk wàllu adduna te ki ñu ci gën a xam muy Babacar bi Mbaye Faye moom it nekk suñu coloré nekk suñu mag di suñu xarit yàlla dogal na démb bi yaayam di dog mi ngi fekk ma ànd ak rakam bu góor ñu koy wax Richnia fekk ñu demoon ñaanali soxna sama tëggkat boobu ñuy wax Sidat moom ñu fekk fële ca takk ga ñu téléphoné ko ci sama kanam wax ko ne ko maire bi génn na àdduna noonu lañ jógee ci takk ga daal di jubali Fass waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal Sénégal yëpp di ñaanal ko yàlla te yàlla na yàlla dolli Sénégal jàmm jërë ngeen jëf merci. yéen seen teewaay ndax yéen seen teewaay yi ku nekk ni nga ko gisee man ni ma ko gisee mooy li yàlla def njabootam muy ay nit yu célèbre yéen nangu ngeen ko yéen a ngi koy ànd ak ñoom kon seen ñëw bokk na ci liy gën a yëkkati famille bi kon yàlla na leen yàlla fay ku ci nekk rek nga yokku ba yëg ko ñu koy ziar di ko jaale famille bi yëpp waaw famille bi yëpp waaye famille Pavier 5 Faye bi yëpp waaye waaye jërë ngeen jëf maam jaajëf afiya rek jërë ngeen jëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.